wa mana zo kaloriska kaloriska gade wala akademiska man lolo ma jahadi kude amna ko makol subiden nako kada de kada to da kalare sidde kam parce que bus ma hodde ga man yow de ki ci siwu de nyaata at nak so xam ko tudu kalare man so hontu gambien so nit di la duka ba taraja zo ba ko zoki zoki zo fer man kalaris be ma jahal ak dem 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 fi hopital ba pare oui ma kalar oui ma da fa waro laté kalaris hotel la hotel kalaris la town la nek mom kalaris hotel bu gono wax kalaris hotel la wax hotel kalaris hotel la kalaris hotel bu nek town la hotel kalaris la hotel bi tuddu kalaris hotel ci digg dekk bi la nek man kalaris hotel te man yalla def len ci dekk bi musuma fi genn taxawma ci mbedd taxawma ci bois de nuit taxawma ci bar mandu ñu mani forma ci mbedd yi ciagatuuma fi awma fi carte ciaga awma fi ben historique tout tampi walé ma sa doob bu ko faalé ya ya walé gi man suma nango jikkor jamb xana ko kon xolé na ma nango jikkor kon man ci ndika bi fi ci ndika bi wayo man faal xeyna bobu ñoo go ci dekk bi ba may nangu jëkëru kalaris bi ah on le kalaris ba ñoo go ci dekk bi de waay ma dafa do ma li gën di kalaris ta yalla ñi yalla mu ci du ka du am dara ja azu amna kuma kol kuma jitu ci dekk bi lu yaaga bobu la doon laaj legi mu ne ma man xaw ma ko tuddu amzo gaay na buma yaaka xew bi harama wacca kon waatal ma dafa waatal bu yaaka xew bi sama rak di may ma dafa bëgg laacc futa tapé kuy kalaris oui sama nday oui ya yo deda no man buguma ken sama ande kudu futa tampi barki sayidina muhammad man futa tampi rek lay weur futa tampi kuy kalaris kama kalaris anti futa anti futa anti futa anti futa harama ñew ambulance bi wax len ñu ñew yobuma damay poubi dama saf poub ambulance bi dama ñew yobbu la ambulance bi na gaaw yeen tam ambulance da fora gaaw poup ci hôpital ci bassé na fou bi re li moy gatcha national anti foot barki moy li malora amo conseil waro won guen so gisé nga ñëkke rox sama doob la rox xalé bu am ful la ak fayda mimi gog nga wax fi ku ne amna avance wayo tal lu la lampi yow kala wax yow nena la ba kérok add di tukki do ba gennel man li xalé yépp dam li xalé di def yépp dama ci jaar ma am jeunesse bo xamné dama fier am jeunesse fouta man pikine laps de temps bama fa def sama tante mo fa doon sey ku bokk sama yaay nday ak bay ma def fa laps de temps yaangi deg kon man amou defuma fatima pikine fenuma pigine defuma fa dalu am fa ay xarit fik ñom teranga te ba tay ma ngi deggante ak ñoonu man xana duma def tojang di yeen ci internet bi geutene dama nela man bama dalé am zo ba tay ma ngi tégal nday kuma toñ te kën du genn preuve ba karo adna di tukki man ba tukki joté dama tukki man ay waxu am nga keuy tak amo keuy yoy duma ci wax parce que yaakar na ni ma xam dima top gis nañ ni ma ngi tukki ma ngi topato sama soxla yoy yep waxuma ko yoy duma ci tonto amna or plaque lay tak yalla baxna awma dara preuve la man waxu am am duma ko parce que yalla mayewu da fay ablé parce que yalla limma denk ma ngi ci suturu man waxu am am duma ci débat waye yi ngay wax ni di fen ay clarif gis nga nit da ngay jombal sa bop wax deug nit da ngay wax gis nga man gatcha nga lama man bama juddo sama nday woutal ma bay bu bax xam nga ci lo may xass fouta am zo gro digen nga gro digen gi ngi may xass te beto ma gor presenté wo ma la presenté wo ma gor way yo dama la presenté gor mu teudé la te live bi direct lay wo xalé bu gor bi hôtel bam la yob ak nam la teudé man dama juddo am nday ak bay ma am ay famille samay famille bëgg ma nak tag ma place supporter ma 1013 ans may ma 5 minutes ma wax ba paré ma jël la chéri samay mbokk bëgg ma nak supporter ma so gisé yeen say may maytu du bikeful samay mbokk tax parce que nit tamit duñ la may lepp nga jël lepp man am zo so gisé yeen say ma té sama bop japp sama ñam bëgguma kën dégguma ci dara parce que damay soralé samay mbokk amna jarbaat amna sama négu nday amna sama négu baye
ñu bëgg ma nak tek ma place supporter ma ma contant ci lol mo waral luma am jox len ko luñ bëgg suba ba ngon jor ma défal len gis nga kawla bi ma juddoo sofa demone bakaro adda di tukki mënuñ la genn ci man wax bu ñaaw du ci sama neegu nday du ci sama neegu bay du ci sama neegu mam man ma sire ifeje fatim pendanar man sama mam bay je seigne touba la andalon mo jule won seigne basirou touba indi ko kawla bolo ko ngoutu saw mu jox seigne basirou dekk bu ñaan ndoro sama mam bay je seigne touba ko fexalon man mëno ma xass ci ben bor man soone ñassene gema bokk ak ñom soone kanaba gema bokk ak ñom soone ndiasan ma bokk ak ñom soone tiwaawon ma bokk ak ñom soone touba ma bokk ak ñom man mëno ma xass man sama juroom ñaar maam yépp nobu lañ man am zo xeyna yalla ma tek natt bi ma tek ra man nang ko nak accepter li ma tek fessel sama bop deugal sama bop waye terawma ñak jom de terawma ñak fayda tamit terawma ñak personnalité terawma ñak dignité mo ma ngi tok nak japp sama ñambur man fi wi den gi ma dekk ma yew kaddu sama sag liggey kuma xam ci liggey la ma xame man fi wi den gi ma dekk kuma xam liggey la ma xame xawma kula jox history way joxul lu leer mënon na la wax leneen lu du Clarus man xawma Clarus Clarus hotel la ci xam man ma sire isa djé fatou pendan la su ko be ngone djé man mi jara man jami ñu le jami wexi ma len mom man ñima doon fekk ma len fi man samay mamay buru mali ca kay digënte bamako kay sama mamay buru mali man so wati medina koura ding fa fekk sama étage sama étage mam bak sama juma mu mamba medina koura ca mali so fa wati fekk fa sama étage mamba man ñima doon fekk ma len fi man so ñewé ci ani soxo ma sama xobedi elle doro elle sira naka du munu ke dama ne man dama ris ci do toro da sam ngaari jaman kor adok deba yow jaamu tukulo nga man sama yaay toro dala ñun ñoo mom gore man sama mamati mami ñoo joxon senghor gore barki sayyidina muhammad man toro da sama ngaare jaman ni sama mamati mami ñoo joxon senghor gore kon yow man lo mo meuna xass yow jaamu tukulor nga jugge ci al fouto ba kuma waxal ku dekk fouto mu na nawlowula kuma waxal ku dugg dekk fouto mu na nawlowula man mëno ma xass ci ben bor du ci juddu du ci am am du ci dara yow li nga wax nit ñi la sétan sa dañu la xéet waye fouta tampi kan moy poup ci bassin fouta tampi ba bour santé ñay ban africain sax la la wax mo nek goor sa diko fessel kan moy ngoro goor di wané na goor gi la ngorol ci nit ku ñuul xana ñi ngoro goor ñi sa ñong koy neub ñong laqatu di def ci souf xala ñi am seen jabar don deux pis ñong neub seen jabar ñom ay deux pis lañ fouta tampi ana say mbokk nañ la yedd te waxal la amo conseil parce que so amone conseil dinga modérer sa langage xol li ngay wax bala nga genn xam li ngay wax bala nga genn dogo genn nga wax parce que wax tamit dañ ko ne loy wax mu ne dañ ma wax lo te ñoruma yow lolo la dal man bour la avant l'indépendance may bour après l'indépendance man bour la ci nday ci bay man jami ñuuli ma len mom jami wexi ma len mom man mëno ma xaf ci ben bor man dama juddu fekk mat ma juddu deg ci sama noppé ñu ne ndey ji dafa deg al khairi ma mag gis sama ndey sama bay gi mendo ak ñoo ma mag ba ni ma tollu ni ma gis len ñuy and ba jom ci yal tay ji kon yow ma la wara xass way yow mëno ma xass yow mi jur sa doom nampal ko mu tok ci télé bi yak la yak li mu la yak ndax ñak éducation de base
yow mu jur sa dom mu tel tok ci télé bi wax la lim la wax nga nek ak sa nakar di joy yow ci joy nga dëkk yow do tagok joy do tagok fitna do tag musiba parce que xam nga lutax do nit ku bax ko andal saga nga xox yow kuro mak nga jëlone ne moy sa yaay yow do yow kuñ ne ni nga na xam nga xox nga wat na xam nga xox te ay dul kesse yow autorité bu ne nga bëgg xam autorité bu ne nga bëgg xam kuñ ne li nga na xam nga xox yow ñepp la bolok amut goor amut jigen ñepp la bolok ku ne ngay dulal ku ne ngay dulal lu da nga mëna wax di wax mais ma ñew wax li nga wax farba ngom doomu adja mbay dina ñew tégal sa nday suma paré ci li nga wax dooro gay wa kër ñom clara ay ñom dooro gay dina ñew tégal sa nday yow futa tamp té suma waxé dooro dina xamné am zo li mu wax ça c'est vrai c'est pas faux yow suma waxé Ablaye Daouda Diallo may sey Tamaro Seydi dina yone ñu tégal sa nday da nga am fit nga fekk nga paré ni ngi koy waxé man djégg la man nebatuuma waye djégg di dama ko jëfé dama ko waxé lalu 200 mètres carrés lay teud yor sama neeg bu ne yambal ak ñent neeg ak sal su re nit ci loxo nit la ko jëlé sax xana man jar la na kon ba jël ko ci loxo nit sant yalla fananuma ci bédd kama ko jël koku ndayam seyid ba jël la neeg bi na tiapa ndayam ak yaw fi siwi don amut lolu xeyna senegal ño xamul li xew europe way way siwi don yi may setan xam nañ ni fi amul nit duggal la ci neeg nga jël neeg bi metti kuy sey nga ne man kenn buguma waye sax sa xalaat bu xel ngay demé rek man ñima bëgg ñima bañ dina la umpo en tout cas ma ngi sama rukku sama koy di ko rukku bam noy ma beeli def beeli di sangu di lek di naan yor sama yef til sama tat su heure pou joté ma mawo ambulance bi mu yob ma ca bassin ba heure pou su joté mawo ambulance bi mu yobuma ca bassin ba yow man ma don yow ya don sa man ma don sa nawlé yow xana tay nga mo meuna xaf mo né ba ngay joy dima bolé huissier bi ma ci wax ma di la dimbalé kër go ngay tok non né fa ngay poup sa chambre à coucher bobu ngay poup non waye yalla ak bakano am zo ngay wax tay so toge ba am fi turac ba sa kilim tak da nga nan yalla bakano am zo ñaata yoonu koura ci man ñaata yoonu koura futa tampi suma paré wo légui xalé bu goor ba mala bolé lol mu kat la ak lam la may ak lam gis yow futa tay la lay détruire da nga may yak sama ko waye ban ba lay détruire xam nga barki de ba dama la wol ki do sa papa ki nga do xale ba la tegal barki de ba te nga xey suba wo yaay menace ko bu jot na ko man ñu bu len tit bu len ragal yow da ngay dul yow fi len so couper live bi da ngay tok da ngay joy ba sonu yow dul kat nga fen kat nga amo nawle top nga Macky Sall ba Macky Sall jugu fi amo ci dara kara ba nga demé faté Macky Sall di le maré fay sall di le minimiser téméré djuné yam lamay sax yow xam nga nu téméré djuné démé ba tax nga jotti yow xam nga man xamna yalla xamna way yow niko nuron nga duggu fatik ba guen maré fay bam ko né tata marém dafa né la yow la kan nga né ko man la fouta tampé mu né la fouta man de mère magget yoy magatu pel yoy seen gemi ni ñu xof gro yey ko ba seen gemi ni bor la la fogon ko fouta tampé parce que bobu la nga don wax marém jot nako yaangi wudd dul na da ngay ngoro Macky Sall marém jot wax bi ngay dul kat muna fen dul kat bu am daraaje yal nañ ci yalla mussel nga muna dul nga muna fen muna wax bu ñaaw muna yak deru nit muna saf muna fabriquer yow kuñ ne li nga wax ko wax bu ñaaw yow fi nga ñew na ma pap ala ñaa yena ne kon kërok mu mandi ya ko jël taxi bu mu ñibi mané la fouta so ande nit def dara dang koy neub mané la nit da fay ambamelu bi li la la tontu mané ko fi
su yalla defone goudi jek jek mu def ko leer ñu bari dinañ wër mo waral yalla sakku goudi neubal sa digënté nit ñi ngay andal di dem nga ne ma billahi yaay wax nga deug man ci man sama xol yalla nama ko yalla fay ci yow fouta tampi te damay saay mu xul julé damay ñaan yalla nama yalla att ak yow man mimi bobu nga may wax ak yoy lolu man fi ku nek amna enfaf xawma nor far xawma eust far bi nga xawma bu mu ci munti nek waye lacc enfaf la fa am enfaf moy ma dëkk ci appartement debbu ko bam noy di sabar di tama wiklo di woño mbay sinjay mi bobu la mbay sinjay di dogo gene bara may mburok beur ñuy wiklo may def daxine ñom pen gisé ñi di wëy di ko di xolat di ñew di ko wëy fi kon man yag na ci manora gi man sama xarit dama and dama don andal sax ñom ku ci nek rek borom dara jana te yalla ñom ñep yalla taral na len tay ku ci nek yaang sa keur ouf fe njabot ouf tay do muy digënté nor far ak ouest far awma fa dara lu may fatelako ñama andalon ngor la andon ak ñom musuma xulo ak ñom musuma xex ak ñom ma dëkk fa dëkk barfat ba ne mu fa joggé dan genn nak di balé comme ñepp amul buwat buma balé wu dem na keur samba wakina barfly wakina la sirène wakina casino du caver wakina funé parce que jeunesse nak dang koy dox ba moko ma dëkk dëkk Dakar djel djob di def di dindi am samay xar ju ba yo xamné dama dëkkon ak ñom dëkkine bu rafet ba ne ma ba tay yalla tassara ni ku nekk yang sa war diko beuy kon man fouta tampi lan nga ma mëna waxal man biiruma fi man fatiuma fi ken tejuma Dakar duguna togna ba genn fa musuma dem police awma carte judiciaire bu sama carte judiciaire dafa vide mali ñaar yon la fa ma sa dem xawma ñetti yon wa league fouta tampi yow nga tok di wax sa wax bu reuy bi woron nañ la yett man defa nga ne di nga live na ay tata am zo ñewal gossol sa nga sol sa fay day bo op bi na mat ñewal yow xam nga ne wiro yow xam nga ne so doon wax fi ba suba mang lay setan ni duma la xola duma sax dugul sax fo jaar man dama am zenef man gis nga ni ma zene sa lo dag ma len di laaj gis nga ñom amina poté ni ñoo doonon sama xarit ma zene sax ñom ma juddo ak ñom kaawlak mag ak ñom amina ma ngi fatel ko kara bañ koy tak sama yaay dafa ne ma so bawut amina mi sa jang bi dina yakku ma angu tak ba tak sama ndik man dama yag ris setu baye jox ma bop ma yag ak teranga buma fa am wacina guiné wacina mali wacina gambi dekk bu ne wacina fa te dekk buma wacc nak ma sha Allah rabu dekk ba jox ma so mana teranga ba ne boy lo mo mana wal wacina mauritane sama dekk bu ris ba dekk maaw yaba ma am fa dalid lol deg fa teranga lu ne ma def ko fa nak mauritane gogo luna def na ko fa ba doyel di and tous les grands and tous les femmes de la diaspora di and xale yu ris yu am mana man xuloma xexuma sama wax bi tay fulla ak fayda lay wax kon man amo dara lo mu meuna wax fu der yakko na aajo faju man sama darbam yakko sama aajo dafa faju yu wero amo pot amo place man xawma kuy clarif ci adina man xawma fu clarif clarifé xawma kan mo la jox historique clarif waye rayna la te bëgg na lu la neex barki sayidina muhammad man clarif ci wiidan hotel la fi xam kalar siwiden gi kalar hotel la fi xam man fouta tampi
man kuma xam xam ne dama mystique man dina tok ba at bi jeex sobe du laal sama yaram ndax safara yi may sango man duma nelaw guti 2 heures de temps lay nelaw suma wacce nelawat ndax mystique ku mystique ngay waxal ku mystique ko xamne mystique ku mystique xuma la mystique bu ndaw le ku mystique ngay waxal ku mystique ngay waxal ko xamne ku mystique ngay waxal la wax defal très attention man duma def nit lu ñaaw duma liggey nit duma yak nit duma def nit lu bon waye dama lay bayel yalla mi tax yow ya ma feñu ya ñew ci man man xamuma la guddi xamuma la becc adissar mala passon téléphone encore une fois ñu paré wat ci adissar nga jël sama numéro téléphone ci Cheikh Gadiaga nga woma wax ma amna kilifa yo xamne sa bëgguma tuddu sen tour ndax sama relation ak ñom parce que dañu am ay njabot am feñu doom ñuy sama nawla nak yow kune la dimbalé yow ana moma du masali ana moma du masali kune la dimbalé ana doora gey yow li ngay def ni yeb jebi ba jaxata man japp tej ko ci kasso bi mo yob sa xelbe nga xamne sonko dina tegal sa nday à tout moment ngay woy nan patriote waye patriote ñom fu ñaké fayda xeb sen bop ñak personnalité sen bop dem ñu mata di bëgg ay nit wala bëgg mbolo wala bëgg ay wax wala di press wala stress ba top la yow mi len saga won ci adi bari ye ñu andat ak yow ñom ño ñak fayda man politique wu sama yow neeku ci man ba maki démé amadou ba dem ci la baye politique man je suis fier te demay fier ba adna di tukki man maké sama président maré fayé sama djék doomu kuma timbo bi moy sama président té maré fayé sama djék man maké à vie té maké bam démé la paré ci politique dañ ma gissé ci politique ma wax man APR la té APR lay don ba kër adna tukki rallier wuma parce que wutuma poste defuma départ volontaire wutuma poste wutuma lu neex ben président defuma djey fiou den gi la dekk sénégal nak di tourner wuma banque yorawuma fonds public ameluma nit bor defuma crime jaayuma drogue interpol weruma suma centré pour ñew dejeu nday ku dud yow sax munuma téré ñew xeyna yow ya xamut way yow xam nga ne man damay dugg sénégal ba guen c'est que sou siwe yalla may le tour momato di médiatiser fay mbir té man ñima bëgg dañu bëri tay suma bindon ci TikTok wala Snap bi ma ngi Sénégal ñepp may bëgg gis parce que fi sundu toll wal toll fa fala toll deug la nak amna ñuma bañ parce que yonent bi sa sahaba yi ñi ci bëri and nañu won ak mom waye nak ñama bañ 5% la waye ñama bëgg 95% la kon tay suma taxawé na ma ngi ni Dakar wacc na Dakar eh ku ne def may bëgg gis ku ne day bëgg sina bak man ku ne day bëgg wax ak man yow xam nga ne damay ñew Dakar yow xam nga ne damay dugg Dakar yow xam nga ne ma ngi ñew Dakar di topato sama soxla yow xam nga kon yow so togué di wax ay waxu du ngay wax ak waxu fen ak waxu xet sa bop yow wara won ginaat yow bama waxe limay wax man ñi ngay wax concerné wuñ ma parce que man fanta mbub sa ma fe ni fo ni froid man xawma fanta gis nga barki demba lama nit jox numéro fanta ma sen ko ce vidéo bi mu sen ma retane man def len commune beuri fi ba suba sama waxu demb nak moy sama waxu tay man jaay sama dom la ba kérok jusqu'à preuve contraire ba man jaay def ma lu tax ma wara dindi turu dom bi gis nga man mbokuma ci li nga xamne dañu neex yu balé man wax du guen rek ma parki parki motax dama meuna xex dama meuna xulo dama meuna defante kuma ma sa togn tegal na sa nday kuma ma sa togn so xey togn ma 8 heures bala ñoo ge tegal na sa nday man jay sama dom la
daf muy titero di ma sago ma diko titero diko sago man mam jaay du sama xarit suma dom la te man mam bima geje wax ak mom fogna mod na at comme ni ma juré yenen xalé yi man duma walé bañi diva ma ngay xass nak diva suma dom la ragal pété day xagne wussak man minuma fanta bob xawma fanta bob xam nga lan la xam ci mom te guru bam bobu may yara mami andal muy may ndjay la fa xam muy sama dom ma fekk ak mom jamm ak salam djibi gisse mom pende gisse la bokal ndek bay pende gisse di sama genwala kon nit ku nek dafa am lokoy fete man joto mak fante mbub dara aw mak ben fant xarma yalla ak fante mbub xawma fante mbub ci fante mbub xawma ku dend ak fante mbub man may ndjay la xam moy suma dom té mbay ndjay sax gëj nañ wax yag na ci ay at mon na fuk at waxuma ak mbay ndjay xana ma seen ko ci TikTok bi mu def folie maréta djibi gisé minuma ko waye magam suma xarit la fa xarit rakam sa rak la kon djibi suma rak la parce que pend gisé dama am tier seen kër dama and ak mom fuk at ak djuroom ñet té dara ñaaw muy sama mak di sama xarit bëgg ma rak fétok man dawti man dara fone amzo mo na amzo suma xarit la bañ nako bu su ñewé ci wi dañ day afficher ak man dawuti man dara kon koku fu dara také ci mom koku sa nit la fu djibi gi samay and ak fante bob kon man xam nga man wuruma ben xalé man namuma kenn diva mi ngay xass nak ñak ngoro tax ngox xass way yow lek nga ñakam way yow sa goreti yow sa zar gi ñoo taxalé djubo wu parce que fante mbou container am lay yeb am wursugum su xolé fam jaar mom da koy waxal bopam ne mindan la won ba yalla def muy tek ay container di def ay nat 100 million warna xamne yalla paré nak mom na gem yalla mu tok liggé liggé duma xulo duma xex duma nang kenn duma jaxasse ak sama ben nawlé parce que yalla tam bugul kuy jamam mam ndjay na fet fam jaar xol parcouram xamna man kat fexena ba tay lepp luma don ñaan yalla yalla mayna mako ak sama xol bu rafet mami cobra waxu nopi man mami cobra ba bokay xam bobu tiktok xamut sama dom la waye bam cioy ak mam jaay da ngeen gis ma duggu ci te mam sama dom la mami cobra sama dom la adi mas may and ak mam jaay suma dom la tok ñaari fan yu ma wowut Zalmbay mi di rentek mom sama dom la waye da ngeen gis ma duggu ci da ngeen gis ma wax man ko japp sama ñambur la parce que xalé yi dafa am noy and ak ñom xam nga noy and ak ñom fula ak fayda ak dignité ak personnalité ko ci waxal ak fula ak fayda bul nangum tuddu keneen man non la and ak ñom man nak ku nek ak kila yalla bolé minuma fanta xamuma ko waye suma téwé ma té ko mam ndjay bi ma xam min ko bama téwé dama ko téna sama dom la fuma tuddé ma tuddu ko té taxawma fenn fuñ ko yaké taxawma fenn fuñ ko waxé lu ñaar parce que bokuma suñ waxé man len mam suma dom la té sama dom lay doon ba kéro adna di tukki ba kéro mam ma gis lu ma wan daba jaw bio suma dom la sama dom lay don ba kéro adna tukki ba kéro ma gis lu ma wan diva salu deureumam lekumako mayuma bututam